yéen kay groupe des médias dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq xam nga da ngeen di wax opposition mais dafay nekk opposition bu nga xam ne nii booloo bi dana jafe ndax ku nekk wóoluwul sa morom. opposition la bu nga xam ne nii yaa ngi yéen a ngi ànd de nee nañ noonu bu ñu fexee ba booloo nii mais ku si nekk yaa ngi xoolee sa morom benn bët maanaam kii bu avancé man daf may def ombre man du ma feeñ. te ku si nekk nag ñu wax fa dëgg ñoo bokk chaise bi ñuy yóotu opposition bi dafa bëri ay leader te nag ay kuy du ñu bokk mbalka ndax booloo xeexandoo parrainage bi ah kay mën na ne mais bu leen fàtte ne ni ñu ko fi doon xeexandoo am na ñu rocceeku dem déposé ji en attendant di xaar maître Abdoulaye Tine moo porté combat bi ne bokk ma ca élection en tout cas nag yéen kaay bi dikk na ci nee na pour présidentielle 2024 faw nag ñu xàccindoo dóorandoo bu fekkee opposition bi bëgg nañu am ndam ci jongante yi ñu dëgmal te nag faw dirante mbagg bi xoolante benn bët bi yooyu faw ñu bàyyi ko mbirum égo nañu ko teg ci suuf calcul politique bi nañu ko bàyyi te xam ne benn objectif la ñu am maanaam 2024 ñu jële fii président Macky Sall andi fi keneen kooku nag nee nañ nañu fexe ba mu nekk ci opposition waaye loolu pour mu antu nee nañu faw ñu booloo ngir xeex lii di parrainage bi ak code électoral bi moo tax mu andi ñeenti nataal ñii ñëpp ku si nekk wane na déclaré na candidature am Bougane Gueye Dany nee na 2024 mooy nekk président Ousmane Sonko nekk man foo may jaar man nit may nekk président Ndiak moom dikkagul dégg naa jot na passeport am Ndiak bu ndaw Karim Meïssa Wade gis nañ ko moo wane na boppam sa Qatar ndax dina wane boppam fii ci Sénégal avant 2024 am déet li ci kanam réew li gët Khalifa Sall moom it samp na ndëndam nee na président lay doon 2024 ñeenti doomi pend naa di yëpp nee nañu président la ñu bëgg a doon 2024 seen bët ñu ngi ko teg ci toogu président Macky Sall lu mu ci manti doon nee nañ loolu pour mu antu nag xàcc dóorandoo joxante loxo jële fi yenn diirante mbagg yi ngir nag xeex parrainage bi ak code électoral mbirum parrainage boobee de rapport processus électoral bu Sénégal Union européenne ñoom xurfaanu jàmbur dañ koy sëxët ba mu jeex ñoom nasaraan si lu leen dugg suñu doxalin réew lu seen yoon en tout cas ñoom nee nañ lu ñuy gis moo di parrainage bi dañ ko war a dindi Union européenne dañu gis ñoom bi ñu defee seen jàngat seen ab gëstu gannaaw ba ñu leen laajee li ñu tontu moo di parrainage bi bëri na ay failles yu nga xam ne ni ci application bi ñu ngi koy contesté ci loi bi donc nag loolu rek war na doy ñu jëlee ko fi ñu ne déetawaay ni ñuy enregistré ak collecte li nga xam ne moom mooy parrainage bi ak contrôle bi yooyu yëpp daa mel ni si ak tafengal la donc dara jëbu si te dara tegu ci aw yoon nii loo xam ne da nga naan 1 plus 1 égale 2 loolu daal comme philosophie aléatoire ki lay corriger rek moom day yeewoom neex nga am 15 yeewoom neexul bokku leen gisin nga am 2 wala 7 nee nañ mbir yi daal taf yëngal la rek la ñu ne meeku ci mbirum contrôle beex li nga xam ne moom mooy collecte bi donc nag bëri na ci lu nga xam ne ni ay faay la loolu rek doy na sëkk nag ngir ñu jële fi li nga xam ne mooy parrainage bi ñëpp yem ku bëgg a bokk ca élection ñu xool beneen filtre peut-être xool ci caution bi en tout cas yéenekaay bi foofu la dikk laata may ñëw ci Birahim Seck dañuy desandi ba tey ci mbirum li nga xam ne rek moo di assemblée nationale parrainage bi député yi jamono ji seen xeex bi nga xam ne ñu ngi ko sumb ban yéenekaay moo ci ñëw dafa mel ni ay ca ba tey ci rapport yi du boobu ñu jàll ci laas dafa ñëw ci examen d'une motion de censure tey ji suba ñoom nag lu ñu bëgg ñoom député Yewwi moo di gouvernement bi ñu daal di koy tas loolu la ñu gis en tout cas Amadou Ba mi nga xam ne bi ñu ko tabee yàggul morne la ñu ko bëgg a def maanaam juddute mel ni tifli waaw maternité cimetière ñoom daal noonu la ñu ko bëgg a def nee nañu nag wax fa dëgg motion de censure bi tey dinañ ko wote sa assemblée nationale te li ci gën a neex moo di mbir yi du amul mbañ gàcc de. yëkkati loxo la rek am na ko bu njëkk a dal. loolu bu njëkk ba. te jàlloon. waaw. kon de comme lettre à la poste. kon nag bii bu jàllee bu mu bett kenn. Abdoul Mbaye moo ci toppaat mais boobu jàllul. te yëpp décembre la tombeel. te bii itam décembre la tombeel. amoon na 1962 1996 1998 2001 2012 ba 2022 bi. lu mu ci manti doon de yaa ngi koy wax xoola. ñoom lu mu ci manti doon nee nañu Amadou Ba la ñu bëgg gouvernement bi ñu daal di koy tas juddu dee la ñu bëgg ci moom vote bi nag dafa mel ni kon soo moytuwul nii am na lu cee tax suuf bu fekkee opposition bi ñoom ñoo taxawal motion de censure boobee rawatina waa Yewwi en tout cas waa parti démocratique sénégalais nee nañ ñoom du ñu ci bokk du ñu voté ñoom teel na leer nëbbatuñu làqatuñu voté wuñu motion de censure bi li ko waral moo di ñoom kenn du leen imposer maanaam waa Yewwi Askan Wi amuñu dara lu ñu leen di dicté li ñu bëgg moo di ci boppam dictat de Yewwi ñoom li ñu bëgg moo di ñu impliqué leen mi ngi nii motion de censure sànq yaa ngi koy wax Yacine Seck
amoon na 1962 amoon na 1996 amoon na 98 2001 amoon na 2012 2022 bii nga xam ne mooy bu Amadou Ba en tout cas libéraux yi nee nañ ñoom ci boppam kenn du leen imposer ñoom libéraux yi nee na ci boppam nañ leen ci imposer boole leen ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi duñ jékki-jékki rek élage naka mu daa leen daal mbir yaa ngi foofu de da nga yëkkati kii bi rek nous avons été saisis à la dernière minute ñoom ci boppam nee na dernière minute loo xam ne da nga ko bëgg togg ci opposition bi ñu bokkandoo xàccindoo dóorandoo nee nañ doo xaar ba waxtu mujj bi nga doog leen ñoom duñu clando duñu yóbbaale ma ñoom nag dañoo jàpp ne parti bu mag lañu ñoom waa parti démocratique sénégalais kon nag dañ leen war a dañ leen war a impliqué waaye kenn waru leen yégal loolu moo tax ñu ne ñoom duñu ko voté Pape Alé Niang taskatu xibaar bi alhamdulilah may nañ ko liberté provisoire ñun ñëpp ñu kontaan ci démb ouf de soulagement la nekk alhamdulilah gis nañu kon nag mu nekk mbégte si ñëpp liberté provisoire Pape Alé Niang surveillé waaye également motion de censure Amadou Ba trébuche yéen kaay bi dikk na ci motion de censure boobee kon nag rendez-vous bi ci kanam tuuti lay doon réew mi quotidien ci motion de censure boobu nee nañu nag soo moytuwul si ak échec lay mujj maanaam du antu ndax dèjà ñoom ñi nga xam ne ñoo war a voté ngir mu antu am na si parti bu nga xam ne war nañ seen bopp nee nañu duñu ko voté. am na beneen motif également. moo di boo xoolee vote budget bi. mais budget yëpp a jàll. yëpp jàll. waaw mais loolu bu fekkee ne àndoog gouvernement bi munoo voté budget. wax fa dëgg mais xëy na nag dañ leen wax xam nga ni li ñu naan rupture dañoo dem ba gis ne peut-être convaincre na leen ñi taxaw wax nañ li ñu war a wax kaas nañu et puis jubbanti nañu ñu daal di voté mu jàll. loo gis waxtaan la rek te waxtaanee nañ ko sa assemblée nationale. lu mu ci man ci doon jàpp leen dañuy delluwaat ci turbine ak Birahim Seck ci rapport bi nga xam ne rapport Cour des comptes bi nga xam ne jur na coow de bu Covid 19 bi nee na scandale gënu ko amag te faw na président Macky Sall agir su nu mu gën a gaawee parce que koppar bi nga xam ne dañu ko dajale jox ko askan wi ngir ñu jox leen ko ngir ñu daal di koy jëfee ci Covid bi xeex bi ñu def ko nu mu leen neexee fi dikk na ci nag Bamboula la ñu ko tuddee Libération Bamboula la tuddee rapport boobee fonds Covid 19 bi nu ko defee ma jël ci ñaari ministère du commerce et des petites et moyennes entreprises 570 millions ak lu teg la ñu leen jox ci fonds force Covid 19 bi laaj ba pour lan pour réparer ay oto. mu ne. 570 millions ak lu teg ngir réparer des véhicules organiser ay séminaires waaw woote séminaire ci ay salles koppar bi laaj na lu ñu koy doyee fay ay frais de réception et de tenue de CRD 570 millions yu teg presque 600 millions yoo xam ne réparer sa oto xam nga wuti naa sama oto bi nga xam ne pour nga réparer kat du weesu 50 000 xëj na nag ay oto yi kii la oto yi bakkane yi Birahim di dawal wala li député du peuple di dawal yooyu da lay wane plein bi rek il faut nga dugal 100 000 wala 200 000 nga doog am mais ñoom nee nañu lu près de 600 millions yoo xam ne nii loolu lañ ñu koy doyee ministère microfinance et de l'économie sociale solidaire ñoom 299 millions pour couverture d'événements ay événements rek pour couvrir bi couverture d'événements location d'avion frais de réception hébergement lépp ci Covid bi xeexum Covid bi nekkate am na ñoo xam ne lii moo tax variant yi bari variant delta alpha oméga omicron bu ne xoola bu dee rek ñu àndaat beneen variant teg bu mu leen bett de décembre gi ñu génnaat yeneen variant lii dafa neex kat ay millions yoo xam ne yow fu ñu ko dépensé kenn xamul en tout cas lépp nag ñu ci bëri ñu ci tuumal moo di daaj yi si boppam kii di Mamadou Ngom ñaa daal na ciy tontu andi na ci ay leeral mu ngay xam ne moom wax fa dëgg neex yàlla ñëpp xam nañ ne bu ñu nekkee ñoom ak Matar Ba ci ministère des sports seen liggéey ñëpp xam nañ ne ci yoon lañu ko teg gis nañ ndam li te lépp ci transparence nee na moom lenn la ñu ko tuddee moom daaj Mamadou Ngom ñaa lenn la ñu ko joxeñee baaraam moo di mu fay espèce alors que par virement la waroon def par versement nee na loolu rek te ñoom ci boppam loolu lañ ko signalé nangul na leen ne loolu mooy erreur bi waaye du kenn ku mën a wax ne surfacturation am na ci moom kenn du mënul wax ne détournement ndax ña war a jot xaalis bi jot nañu ko ca waxtu ba xëj na kay ni mu ko jaaralee maanaam espèce loxo loolu moo dul yoon non mais attends moom weddi na ba mu seet Mamadou Ngom ñaar mais xaaral tamit Mambé waaw mais mu dafa bëgg a wax ne kon contrôleur Cour des comptes la ñu wax lépp dara amu ci tontu na de ñoom non loolu laa la bëgg moom Amadou Mamadou Ngom mais ay contrôleur nan nañu mënee ñëw duut la baaraamu tuuma ne la sa waaye na nga doxalee jalgati da cee am jaarut yoon mais fay espèce jalgati mun na ci am fay espèce détournement mun na ci am loolu tax
te loolu setalu ko de loolu taxul mu setal boppam ci mbir mi parce que bu fekkee ne yow d'âge nga dafa am lu la yoon may pour nga doxalee ko ci lu jëm ci ay opération financière muy dépense bi parce que yow yaa yor koppar am traçabilité justement waaw mais moo la gën a xam ne virement la war a fayee pour mu am traçabilité que ay pièces léegi nee na moom na erreur boobu la def waaw bind na d'accord na ko mais erreur boobu wax mun na indi ay soupçon de détournement waaw moom laa lay expliquer maa nga ñëwee dañu wax moom mu tontu léegi ñeekay ñoo xam ndax li mu tontu valable na wala valable waa Cour des comptes ndax nee na loolu lañ ko tuumaal lañ ko wax ne waroo koo def d'accord na ne waru ko def erreur la te bind na ne erreur la. waaw mais kenn mënul wax ne détourné na wala surfacturation am na. wala lu mu ci manqué. mais bu amul traçabilité bu amul. alors malheureusement ñëw ñu ci affaire étrangère ak passeport yi nga xam ne nii passeport de service yi nga xam ne dil la bu toj ñu bëri téye nañ leen si mbirum passeport de service yi ndekete dil la bu nga xam nga passeport diplomatique am na fi cette fois-ci passeport de service la. ñu bëri nag jàpp nañ leen si. très bien Alaaji nañ dem 8h jot na. dinañ ci ñëwaat na nga def Alaaji Mansour. sant naa Yacine nuyu naa leen Birahim foofu na Mambay ñu dem. opposition bi tey motion de censure lañ bëgg a dugal assemblée nationale jubluwaay bu may daaneel gouvernement bu Amadou Ba Pape Alé Niang génn na may nañu ko liberté provisoire waaye mu nekk sous contrôle judiciaire avocat am ni dafa war a jeex lu may loolee rapport bi bàyyi ko ci Covid 19 bi ak itam jalgati ci am Birahim Seck njiital Forum Civil yëkkati na ci kàddoom sport nañ ci ànd ak Baye Man Tëmbuub yéene kay mantu lay ci bundooy